nu gore nanu waxandoo jërëjëf Cheikh Bounama Sénégal bu nu gore nanu waxandoo jërëjëf Cheikh Bounama monu andil Cheikh bu Muhammad mu taal taal bu rëy ba ku ney jafal mu dul woon yow ñu reer du nu xam Yàlla du nu xam Yàlla. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala ni'matil imani bihi wa sharafil islami lah. Wassalatu wassalamu ala safwatillahi min khalqihi hadil bashariyati ila khairil bashariyah wa qaidiha wa raidiha ala tariqi sa'adatiha fi dunyaha wa ukhraha Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. نشهد أن هذا النبي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتى اليقين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الذين هم أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه. Bokki jullit yi ñuy teewlu te di faral di seetaan Ndiassane TV ñu ngi leen di nuyu fii ci Ndànk ci Ndiassane TV fas yéene am kàddu yu ñu rotal jëme ko ci ki sancoon Ndànk muy sunu maam di maami Ndànk di maamu Ndiassane di maamu Sancu Buuna di maami Guyat di maami Ndeer muy Cheikh Abouna Amar al Kunti ngeen gën ko xam ci turu Cheikh Bounama. ci moom la ñuy yëkkati kàddu waxtaan ci tuuti suñu kemtalaayu kàttan doonte lott nañu ci wax lan mooy Cheikh Bounama li nu tax a jóg te njaboot gi sàkku ko mooy Cheikh Bounama kañ la fi ñëw ak naka la fi ñëwee ak fan la jóge ñëw fi ak lu ko fi tax a ñëw. Cheikh Bounama mu ngi gane àdduna 1740 ci dëkk bu ñuy wax Aqibli ci Algérie ak Adrar 300 kilomètres la Adrar ak Alger capitale avion mu ngi koy naaw ñaari waxtu fa la gane àdduna kon jàng fa lam fa war a jàng jóge fa dugg ci loxoy doomu baayam bu ñuy wax Cheikh Sidil Mokhtarul Kuntiyu ñu koy wax Cheikhul Machaïkh bi mu tàbbee ci ay loxoom Cheikh Sidil Mokhtar tàggat ko maanaam tarbiya ko tarqiya ko ba gis ni kii defaru na te dafa war a defari ñeneen ci la ko yebal fii ci jaarin yu bari nag yoo xam ni yàgg nañ di ko nettali ci xaloo bi mu ko duggloo woon ak lam ca gis ak la ca xew ak nam ko yebale waaye suñu ko bëggee gàttal rek dañuy wax ne jox na ko ay fas yàlla xamal na Cheikh Sidi Mokhtar ni ko comme Cheikh Bounama dafa bëgg fas jox ko ay fas ni ko na dem Sénégal jaay ko ak fu téye mu jox ko ay fas yooyu ñii nee na ñeenti fas la ñii ni ñetti fas la ñii ne juróom-ñaar waaye histoire moo mel noonu waaye itam kenn ku ne am na loo gën a wóolu man ñett yi laa gën a wóolu ndax Cheikh Bounama bi mu ñëwee mu ngi fekk dameel ci dëkk bu ñuy wax Barjàll
Cheikh Bounama bi mu ñëwee dëkk bu ñuy wax Bar Jàll la jëkk a dem mu ngi fii ci arrondissement Mérina Dakhar foofu la Damel nekkoon Damel Amari Ngoone Ndeela foofu am na benn géwal boo xam ni daan na fi ñëw di waxtaan ak sunu waajur Serigne Mohamed ci histoire yu bari ñu koy wax Gora Mbay mu ngi dëkk Battal Gora Mbay moomu ñu bari xam nañ ko Sénégal historien la boo xam ni ku xam histoire réew mi la mas naa toog mu wax sëñ Mohamed ne ko bu ñu demoon Bar Jàll dinaa la woon fi Cheikh Bounama sampoon ñetti gétti fasam ya ne ko ndax sama baay woon na ma ko ala kulli xaal bu mu ci doon baax na waaye foofu li tax ñu koy wax histoire dafa doy waar tax léeg-léeg version yi day bari waaye Serigne Mohamed bi muy bind ci taarixu Cheikh Bounama téeréem boobu ñuy wax Kaashiful Ghammi wal Ghamaama an xayaati Cheikh Abi Naama wax na ko ci jamono yi passé maa ngi seetaan benn chaîne télévision ñu invité Cheikh bu Diop ah Sen TV bi muy wax ci histoire Cheikh Bounama ba ñëw ci dammeel yi ci ay Amari Ngoone Birima Fatma Thioub am na ku nekkoon foofu koo xam ne xaw na discuter ak moom jéem naa dugg sax man mais jàllul mënuma dugg waaye heureusement Serigne Abdourahmane Kounta dugg keroog wax ju am solo keroog ba déglu ko ba ma ne baax na foofu li ma bëggoon wax rek mooy nit ki dafay xam ni nit ki suy nettali histoire da ngay xam ni histoire am na nu muy demee mën naa andi lu wér mën a andi lu wérul te arab yi dañuy faral di wax sax ni at taarixu laysa ma kaan walakin ma aradal muarrixu an yakun dañuy wax ni histoire du li nekk rek waaye li historien bi bëgg a nekkal mooy histoire te sëñ Mohamed bi muy bind téere bi daf ci andi ñaari baytu yu am solo yoo xam ni kuy bind ci histoire wala ngay wax ci histoire waroo fàtte ñaari baytu yooyu benn bi al Badawi moo ko wax ci bi muy bind Amudu Nasab beneen bi Ahmad Din Kumlayli moo ko wax bi muy bind al Xaali anil Garib benn bi nga xam ne al Badawi moo ko wax daf ni wali yaalami taalibu anna siyara tajmau ma saxa wa ma qad ubta ki jàng di gëstu histoire na xam ne histoire dana andi lu wér dana andi lu wérul beneen bayti bi mu andiwaat te Ahmed Din wax ko ci al Xaali anil Garib bi mu bind ci luga daf ni wa taana fiihi lastu aqbalanhu illa liman ataa bi xayrin minhu daf ni lii may bind nag di ko wax du ma nangu ku ci weddi dara du ma nangu ku ci corriger dara lu dul kenn rek laa koy defal koo xam ne dangaa andi lu gën a wér li ma wax te jox ma dalil ju wér loolu mooy histoire kon su ko defee Cheikh Bounama daal ñëw na fi jóge ci Cheikh Sidi Mokhtar Kountiou bi muy ñëw ñaar fukki at la am wax naa la 1780 la gane àdduna mu ngi sanc dëkk bi en 1800 mën na am sax kon ñëw na jiitu muy am ñaar fukki at yu mat parce que def na Bar Jàll def na ngi gis soog a ñaan dammeel Birima Fatma Thioub ñëw fii dammeel fanweer yi dammeel ak ñett yi am Kajoor te ñu wax ni Déthié fu njoogu moo njëkk a nekk dammeel ki ci mujj mooy Lat Joor moom rek moo ci sant Jóob ñi ci des ñëpp Faal lañ sant Birima nijaayam la moo fi wutu Birima moomu loolu ñu ci doon discuter noonu su fekkee ni Birima Fatma Thioub kay moom moo dogal Cheikh Bounama fii ku ne xam na ni Lat Joor mi nga xam ne moo remplacé Birima te nekk jarbaatam wala boog jarbaat la ci njóobeen gi ci faaleen gi Lat Joor moomu mook Cheikh al Bekaay mu Cheikh Bounama ñoo nekkandoo jamono kon kay Birima mi mu remplacé mën na nekkandoo Cheikh Bounama jamono loolu day daal di leer Lat Joor moo ci mujj moo ci sant Jóob ci des ñëpp Faal lañ sant bii nga xamee ni Cheikh Bounama mu ngi ñëw
kon ñaar fukki at la am wala ñaar fukki at yu manqué tuuti xam naa yow miy déglu wala yow miy seetaan dina am laaj boo laajte ci sa xel di nga ni waaw ku am ñaar fukki at naka lay mën a jógee réew ak réew ñëw sancub dëkk def fi lim fi def te paasewul ñaar fukki at waaye fekk na boo xamee lan mooy nitu yàlla it di nga ko gaaw a nangu ndax di nga gis ne Usaamatu bnu Zeydin radiyallahu anhu du yonent ku dul yonent nag waliyu rek nga mën a doon gannaaw yonent waliyu moo fi ëpp garaat Usaama bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nommé muy jiite armée jullit yëpp Aboubacar ne fa Omar ne fa Aliyu ne fa ñëpp ne fa ñii nee nañu fukki at ak juróom-ñaar la am ñu ni fukki at ak juróom-ñett kon 17 ans la am wala 18 ans bu ci ne baax na Usaama ba ko yonent bi fale am na ñu xawoon diingat ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam ju rëy ja de leen lu ngeen di wax ci Usaama wa wallahi innahu lil imarati la xaliq wa inna abahu kaana lil imarati xaliqan leen lu ngeen di wax Usaama mii day na ngeen xam ni ku yelloo jiite la te bàyyam it ku yeyoo woon a jiite la loolu moo taxoon Omar ibnul Xataab même bi muy nekk amirul muminin musul dajeeg Usaama te néew ko amir rek la ko daa wooxe su ko Usaama ne amirul muminin bu ma wooxe te amir mu ni ko tawaffa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa anta alayya amir bi yonent bi gaañu kat daf laa bàyyi nga nekk sama amir waaw xam nga ne xeex boobu bi nga xamee ne yonent bi yabal na leen bi ñu génnee ba génn dëkk bi rek ci la ñun leen yonent bi dafa tawat ñu campé foofu ay fan yonent bi génn àddina loolu moo taxoon Omar di ko wax loolu Cheikh bu naa mu ñëw kon ak ñaar fukki atam wala ñaar fukki atam yu manqué bu ci ne baax na ñëw sanc fii ci ndànk bi mu koy sancit dafa am lu tax mu sanc ko dafa toog ba yàgg mu ne Birima Fatma Cubb dama bëgg fu ma dëkk nga utal ma suuf mu ni ko foo bëgg mu ni ko xaysu la anisa illa allah foo xam ne dara du ma fa wétali lu dul yàlla rek moom fay wétali Birima takkalu fas takkal Cheikh bu naam fas ñu ànd di wër ba ñëw fii mu gis fi ay néeg yu ràpp néeg yoo xam ne kenn dëkkatu ci mu laaj laman paleen dëkk bi nekk fii suñu wet ñu koy wax paleen amoon na laman mooy ki yëlif suuf si léegi mu ni ko ku moom néeg yi mu ni ko néeg yi de ku ñuy wax bay bayaar bu ka daaru moo ko moom bawal la jóge woon ndànk seen ba mu ñu dafa amoon problème ak buur ya fa ne mu ñëw fii gàddaay ñëw fi waaye léegi dellu na ñibbi na moom moo woon néeg yi mu ne Cheikh bu naa ma tibb ci suuf si foon ko mu ne ko ndax da ngaa bëgg fii mu ne ko waaw baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur mu jox ko fii Cheikh bu naa ma ci la wax ni du changer tur bi loolu yëpp lu mat di jàngal lu mat di bàyyi xam nga nit ku baax wala nitu yàlla wala ku yàlla baaxal ay jëfam dafa mat di xool Cheikh bu naa ma mënoon naa tudde dëkk bi neneen parce que kooku léeg-léeg nga dégg ku lay wax ne ndànk ak garabu ndànk moo fi ne woon nangam mais loolu amul Cheikh kii fi sancoon jóge ndànk seen moo ko tudde woon ndànk bi mu ko tuddee ndànk Cheikh bu naa ma ni ngir ormal loolu te kii desitu néegam yaa ngi fi du changé tur bi mu bàyyi ci turu ndàng woowu ñu koy xàmmee nag ak ndàng seen fii ñu di ko wax ndàng naar ñii di ko wax ndàng kunta noonu la fi tooge di jaamu yàlla am fi ay soxna am fi njaboot jëlit ci réew mi ay soxna Cheikh Bounama ay soxnaam ci réew mi la leen jële delluwul gànnaar jëli soxna dafa intégré ay soxna ci réew bi jël ay séeréer jël ay ol ak ñoom ay njaboot fi nekk tey bi nga xamee ni toog na it commencé jàng jaamu ci gàttal noonu la sance fii bi mu ñëw itam am na barab yu mu jaar na fu ñuy wax Igiidi ci gànnaar ci Mauritanie
wala daje ak Cheikh Soullah. Cheikh Soullah mooy maamu Wula Soullah ñëw fii ak kooku waliyu bu mag la fa santeeg moom Cheikh Soullah ànd na ak moom frontière Mauritanie ak Sénégal ci dex gi ñuy wax jukk bi mu ñëwee foofu ci jukk ñu toog fa julli ñaan seen borom kenn ku nekk dagg ci sa karaw jox ko sa morom souvenir ñu tàggoo Cheikh bu naa mu ñëw bi muy ñëw jóge jukk fi mu tàggoo ki jaar na Fuuta fala daje ak Malal Demba Tàkko Jabaay Malal Demba mooy maamu ñoom bay bu jabaay ñi fi nekkoon kooku nekk gawlo ci ñi nga xam ne ay tukulóor la ñuy nekk foofu waaye dafa bëggoon lu baax lool mu gis ko topp ko ànd ak moom ba ñëw fi bi mu fi ñëwee li tax ñoom ñu des fi moom dellu na bi mu ñëwee toog ba bëgg a dellu di tàggu Cheikh Bounama jékki-jékki comme daf ko doon wettali dem ci biir ma ni ko man de sama gawlo bi daf may tàggu rek pour ñibbi te man bëgguma mu dem ndax daf may wettali mu ne ko da nga koy utal soxna mu ne ko dimbali ma ci mu ne ko am na soxna gawlo suñuy wax atukura xale bu ñuy wax atukura mu nga dëkk sàngam moom xale bu baax la te ku jekk la ñu lijjanti ko jox ko bi mu ko jëlee soxna ñu am benn doom bu góor mu tudde ko Cheikh Bounama mooy Mam Bounama Jabaay daal di ko koy jox nag ni ko kii mooy sa wàll ci man delluwaat Fuuta wax nañu ne am nañu wax ne mu ngi gaaño mu ngi faatoo fu ñuy wax koñokaar yi ci Mali parce que ne nañ bi mu demee dafa ànd ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ci jihaadam yi ba foofu la faatoo ala kulli xaal histoire mel noonu comme ni ma ko waxee woon waaw mais ñu bari wax nañ ne koñokaar yi la faatoo ci Mali ci jihaad kon Cheikh Bounama ci ñëwinam ci Sénégal nii lañ ko xamee mu ñëw fi sanc fi yaakaar naa su amee itam luñ ci war a laaj ñu laaj ko su amee itam su amul yeneen jamono ñu leneen luñ ci mën a dolli ci yeneen waxtaan ñu dolli ko ci di ñaan yàlla rek nag waaw macha allah loolu jiitu mu koy jox fii la sax du bi mu ko joxee fii loolu mooy bi mu koy ñaanloo pour falu loolu bi mu koy ñaanloo pour falu la xamante nañu boobu la ko xam nga Cheikh Bounama bi mu ñëwee ba jëflante ak Amari Ngoone Ndeela dañu wax ni Amari Ngoone Ndeela soxnaam jigéenu Birima Fatma ci bu la woon ñu di ko wax Joojo Mbenda Fall moomu moo yónnee ci Birima fekk Birima dafa gàddaayoon dem Bawal ci li ñu wax bi mu ci yónnee woo ko mu ñëw mun ko gis naa fi naar boo xam ni def na fi yu doy waar yoo xam ne ci ay karaama soo ko ñaanloo di nga moom Kajoor ci la Birima dafa jëkk a tàmbali di teral Cheikh Bounama di ko teral rek mais waxu ko dara ba yàgg Cheikh Bounama woo ko ni ko loo bëgg mu ne ko ci lii ngay def mu ne ko dama lay teral rek mu ne ko xam naa leen nit ku ñuul su lay defal teraanga rek am na lu mu bëgg ci la ko ni dama bëgg moom Kajoor ñuy wax ne daf ko ni bu nawet bi jeexee ay version la yoo xam ni yu bari la ñii dañu wax daf ko ni bu dugub ji ñoree dugub ji ñuy ji bu ñoree di nga moom Kajoor Birima toog di garder ba Birima bis mu fàq mbool dem ni ko dugub ji ñor na dem mbool maa ngi nii Cheikh Bounama ni ko tey ci guddi dana am ngelaw lu bari lu upp loo xam ni dana xeddi ay néeg sax sa soxna dina am doom ju góor nanga ma ko tudde mandarga yooyu soo gisee su bët setee dina am ku jëw ni la Kajoor yow la ñuy xaar Damel faatu na ñii am nañu wax sax ne
def ko ni bi mu ko waxee ñii dañoo wax bu dugub ji ñoree am beneen histoire bu wax ni rek bis bi mu waxee moom daf ko ni suba di nga moom Kajoor nii lay demee wax ko mandarga yooyu am na ngelaw luy ëpp sa soxna dina am doom ju góor bi nga xamee ni loolu am na ci gàttal ba Birima moom Kajoor ci la Birima ñëwaat ni ko daf ci bëgg a boole Bawol pour nekk dameel teeñ foofu defe naa moom la Cheikh bu Diop doon wax keroog ba waa ji wax ko lim ko loolu mu ne ko mu war a dem xeexi mu tere ko mu ne ko ñaaral ma rek ñu jox ko ñii ne la am na lu mu ko def benn téere sax waaye bul wax ni ngeen déggee keroog Cheikh bu Diop nettali ko bi mu demee kéwél bi di ko tagg ba mu buusu téere ba ci lañ ko dàq mu dellu si gañewul xeex bu njëkk bi mu préparé waatee ci la dem xeex gañe xeex ba falu teeñ moom Bawal ak Kajoor ñu di ko wax dammeel teeñ mooy Birima Faat ma cubb benn xeex bi njoob la ala kulli xaal loolu lañ ci mën a tënk ci histoire boobu version yooyu noonu la demee su ko defee kon xanaa ñu ñaan yàlla rek jàmm ci réew mi ñaanit ci lii fi nekk mbas mi fi ne xawma mbas la ñi di ko wax coronavirus ñi di covid 19 lu la neex tudde ko ala kulli xaal feebar la bu am kon yàlla na ko yàlla jeexal ci àddina bi yàlla jële ko fi ñi ci faatu yàlla ne yàlla jégal yëram leen ñi ci des ci ay lalu hôpital yàlla leen yàlla wéral fu mu duggagul woon yàlla bu mu fa dugg fu mu dugg yàlla na fa jóge ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci barke maam Cheikh bu naama mi ñu doon waxtaane wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu nu goree nanu waxandoo jërëjëf Cheikh bu naama Sénégal bu nu goree nanu waxandoo jërëjëf Cheikh bu naama moo nu andil Cheikh bu Muhammad mu taal bu rëy ba ku ney jafal mu dul woon yow ñu réer du nu xam yàlla